dafa am nag ay mbir yu xew ci 2 ans bi Sonko faloo ak tey. waaw vraiment loo xam ne Sénégal dem na bokk maanaam jeex na ñàkk jeex na Sénégal dem na loolu mooy li wér. Ah bon? te lii may wax nekkul ay théorie moog biteel bii ma tiim ñoo yem. ah bon kenn mënu koo weddi. waaw te nag ba mën naa koo développé ba mu leer. aywa xam nga li njëkk mooy Sonko daf ñoo li ñuy wax élevé bi maanaam Sonko maanaam Pastef université la. maanaam Pastef école la université la. ah bon bu ma waxee école xam nga baatub élève. sama professeur dafay wax élève mooy maanaam koo fekk mu nekk ñu jox la xale nga élevé ko élevé. waaw élevé. mooy élève mooy dañ koy élevé dañ koy jële ko ci benn niveau bu suufe yéegee ko amul kenn ko bokk Pastef koo xam ne sa niveau bi nga fa duggee woon ca nga taxaw ba tey élevé nañ la boo demee ba ca kaw biñ faloog léegi mbir yaa ngi nii léegi da ngay étudier étudiant mooy étudier maanaam bi nga egsee ci mbir yi nga étudier ko looloo nekk Pastef mooy élevé ak étudier léegi parce que man wax dëgg yàlla Zircon Sonko laa ko dégg de Zircon waaw man bu du woon Sonko du ma xam luy Zircon de ok phosphate ci Sonko dégg nga lithium Sonko ilmenite Sonko man daal pétrole ak gaz laa xamoon ak fer waaye ay lithium ay ilmenite ay soufre ressource naturelle ak lan lay jëriñum réew bu du woon Sonko du ma ko xam kon élevé na ma étudié naa kon kooku dèjà ñun bu ñu yemoon foofu rek pertuñu moo tax démb Diomaye dafa wax ne avant projet ma daal di ñëw ne kon avant projet Sonko ak projet avant projet mooy Sonko 2016 la lay wax ne la contrat pétrole yi baaxul du ngeen ko fi defee xëpp ci kaan yi ba BBC ñëw fi waaw boo xoolee ragal la Cosmos ak BP tàmbali woon ba BBC laay wax Cosmos ak BP ragal tàmbali woon a ragal ndax coow li tax tubaab mi maanaam ab sàcc bëggut coow Sonko moo njëkk a xëpp coow ci affaire pétrole waaw mosoo dégg benn politicien buy wax ci nit ñi maanaam ressource naturelle u Sénégal yi moo ci njëkk coow ci bind ci téere xëpp ci kaani ba gaañi ragal waaw mu ne leen lii ngeen di signé su ma faloo dinaa ko dindi loolu 2016 la waaw ñu ñëw ba 2026 te bi mu koy wax ñi xam pétrole dañoo wax naan kii moo ñeme yàlla kii ab dof la mu falu ba 2016 ba 2026 falu na renégocier na ko nangu na mbir ma na mu ko waxee woon moo tax ma ne avant projet xam nga mooy kan mooy Sonko muy wax dinaa renégocier contrat yi Sonko muy wax ne France su ngeen waxtaanut ak Afrique ay ndaw dinañ judd weñ seen loxo nangu génne leen Afrique France gëmu ko Sonko xeetu nit yi mu doon soo demee ci juif yi ak ci américains yeeg yeneen dëkk yu développé yi nit ñi nga xam ne mën nañoo xalaat ci ëllëgu réew ne lii mooy am loola am maanaam nit ñu ber la ñuy doon ñu fonk leen Sonko da lay wax ne la day wax France ne ko soo ñëwul lii mooy xew ñëw na am na mu ne Macky Sall la kaay organiser élection yu leer te dem defar sa carrière internationale moo gën ci yow Macky Sall defu ko tey mi ngi nii nekk ci carrière internationale am maanaam nam war a demee demeewu ni Sonko mooy wax Macky Sall mooy wax ne leen Sénégal ku ko mën a yor maanaam ay bor ngay fay wax ko ca 2018 moo nekk tey mooy ñëw ne det kase am na ñii ni ñi lebe am na lu ñu ciy nëbb bi mu faloo gis nañ ko mooy ñëw ne FMI ñii ngay doxale am na maanaam boo moytuwul da ngay yàq réew te mën nañ ko maanaam FMI mën naa nit réew mën naa dox sans FMI ba mu koy wax dañ doon wax kii daa dof ñëw na réew mi ngi dox sans FMI maanaam avant projet Sonko lu mu la wax rek maanaam bi mu yegsee gis nga ko kon li ñu gisagul nan ko yemaleeg li mu doon wax te gisuñ tañ gis ko benn bi njëkk mooy yaakaar teraanga mooy lan maanaam ab boloogu gaz la ndax ñi ñuy déglu tamit léeg-léeg di ca bëri ñoom duñ dégg tubaab maanaam ab teenub gaz la teen boo xam ne gaz la def gaz bi mu def ak pétrole ak gaz la rek maanaam mën naa yor courant ci Sénégal tolloog ñaat téeméeri at jëm ñett téeméeri at gis naa benn vidéo dama ko doon wër ci suba gisuma ko Macky Sall dafa wax ne gaz bi doyewuñ ko dara waaw waaw expert yi la yaakaar te expert yi loolu lañ gëm billaahi loolu la wax ne doyewuñ ko dara jaay dong lañ ko mën def ko nañ koy jaay loolu lañ gëm loo woon Ablaye Wade Ablaye Wade jox leen ko en janvier 2012 Macky Sall la ñoo dëggal ko Sonko ne leen gaz mooy addina nga naan doyewu leen ko dara yaa ngi dégg ñu naan kii dafa wërul quoi kii booy bi day gént populiste la loolu lañ ko doon wax mu ne lii mooy addina léegi gaz boobu nag maanaam Sénégal ñëw na Sonko ñëw na renégocier ko jël ko ci loxoy tubaab yi bi mu ko jëlee ci loxoy tubaab yi léegi lan moo judd mooy munu koo yor maanaam Sénégal munu koo yor dañuy wax rek maanaam
nu mu tuddati Petrosen. ñu ngi nuyu Aline Gueye nga xam ne patriote pire la daanaka liggéey bi lu ñu bëree bëri. maanaam ci loxoom la jaar ndax Sonko moom la ci wóolu woon jiital ko. ak Birame Souleye Diop. ak Moussa Ndir ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm. maanaam ñu ne leen léegi mënoo ko renégocier lañ ko waxoon. mu renégocier ko ba jël biteel bi. ñu naan ko mënoo tijji biteel bi naan ko mënoo ko. maanaam foofu la Sénégal toll. te mën na ko. parce que gis nga Cosmos. ak BP gii ngay dégg. wallahi mënuñoo gasub teen xamuñu nu ñuy gasab teen. dafa am. sama benn sama kooku sax sama maga ci man ndax mi ngi tudd Serigne Cheikh Diakhaté. ci Amérique kër pétrole yi gën a mag. ci àddina bi fa lay liggéey. ñoom ñoo am xam-xamu bënn teen xam nga lan la ñuy liggéeyee ñoom. kaay bënnal ma teen ñu ñëw bënn ko. BP bu Sénégal ñëwee am gaz. day ñëw ne Sénégal léegi baal jox ma gaz bi ma kii ko ma lijjanti ko. su ko joxee. day dem ci banque yi. lépp 400 milliards. bu lebee 400 milliards dem ca ñooña may wax ñoom suñu Cheikh Diakhaté. fay leen. ñu ñëw bënnal ko teen bi. dem moom mu toog di tànq di jaay. waa léegi Sénégal kan moo ko dàq dem ci banque bi lépp 400 milliards. dem ca États-Unis ca këri pétrole yu mag yi ne kaay leen bënnal ma. suñ ko bënnalee mu ñëw toog di jaay. loolu la ñu naxee dong. bënn dong naa ñoom jaay tànk di jaay la ñuy def mais duñ bënn kat. tànk jaay léegi nag bu ñu defee 400 milliards. xam nga 20 ans la ñuy yor pétrole bi xam nga 20 ans boo ko calculer li ñuy génne ci xaalis xam nga ñaata la. 24000 milliards. maanaam BP ak Cosmos dañuy am ci kaw Sénégal. 20000 milliards. maanaam ñaar fukki junniy milliards la ñuy am ci kaw ndoddu Sénégal. ci tànk di jaay. Sénégal nag ñu leen léegi lii da ngeen di puus. bu dee tànk jaay maa leen ko dàq. léegi nag biñ jotee ci affaire bi Sénégal dafa soxla 1800 milliards. pour mën a yoral boppam mbir mi. 1800 milliards yooyu. fi mu ne nii xam nga lu ñuy wax mooy Sénégal mënu koo am nangam. xam nga dafa am lu ñuy wax Macky Sall dafa gëm maanaam économie extravertie mooy loo am problème demal ci tubaab yi ñu régler ko mais affaire bi na régler rek. moo xam tubaab a ko régler. Sonko dafa gëm maanaam autocentré. mooy autocentré mooy mooy économie endogène. mooy maanaam nit ñi ñooy defal bopp seen mbir. ñooy defaral bopp seen mbir. maanaam am naa tey tool damaa war a bay. bu dee Macky Sall day def. day dem ca biti. mooy extraverti yi. mooy day dem ci tubaab yi ne leen indi leen xaalis ñëw leen bay ko. suñ paree ñun mën nañ koo lekk de waaye duñ moomuñu ko. ndax dañ koo bokk ak ñi ko financé. bu dee Sonko nag danaan autocentré. autofinancé. autosuffisance. doo ko jël mooy dama koy xëcc ci sama bopp téyel ko sama bopp. financé ko sama bopp. maamal ko sama bopp. loolu moo tax dinañ jublu ci. Sénégalais yi lebal état du Sénégal 1800 milliards. gëm naa ne deux semaines sax ëpp na. ñu am 1800 milliards suñ tijjee fonds yi ne nañ ñëw lebal réew mi. ko am 10 millions ko am 1 million ko am 500 000 leble. su paree état bi dalay fay. nga moom sa yëf. su ko defee loolu li muy jur mooy Sénégal day moomal boppam këru pétrole googu. léegi nag Sénégal bu defee ay lijjanti. ba moom mbir mi lan lay jariñ réew mi. mooy dafa am ci àddina bi lu ñuy wax les 4 pays dragon yu Asie. 4 pays dragon. waaw Asie. muy Hongrie. ak Singapour. ak Taïwan. ak Corée. dañoo nekk ay réew mooy les pays de ville mooy ay réew ñun xaw a ndaw lañ. 1960 daanaka kenn mënu leen woon a tudd fenn. ci àddina bi ci wàllu am alal. fi mu ne nii maanaam dañoo bokk ci réew yi ëpp alal ci àddina. léegi nag diggante bi ñu développé ñoom. dafa gaaw daanaka diggante bët la ak nopp dafa gaaw. gaaw googu nag mooy tax ñu naan leen yéen maanaam seen développement dragon la daa gaaw daal. moo ñu tax les pays dragon. 4 pays la ci àddina bi yëpp. jàpp naa ne Sénégal moo leen di 5e. nekkuma fanatique nag. mais déglu leen bu baax li may wax. les 4 pays dragon yëpp demal Google wala nga dem ci ku la neex nga gëstu. li leen jox développement bu gaaw bañ leen di woowee dragon. mooy dañoo am li ñuy wax autosuffisance énergétique. mooy seen wàllu courant. waaw seen wàllu courant. dafa doy sëkk. te seeru. dégg nga. bi ñu amee loolu ñu dawal intelligence wàññi seen i impôt. ba noppi masse salariale maanaam jël ak nit ca Allemagne di ko liggéeyloo. boo jëlee ak nit ca Singapour di ko liggéeyloo dafa gën a yomb lool. main d'œuvre bi daa yomb.
taxes yi yomb. courant bi doy te yomb. waaw léegi nag ñiy def entreprise yi def délocalisé wu. parce que foofa boo fa demee kon sa bénéfice day yokk. waaw entreprise yu bari daw dugg ci dëkk yooyu. dëkk yooyu bi entreprise yi dawee ñëw rek dëkk yi yéeg. lii moo leen boole ci àddina bi. Sénégal nag tey. waaw maanaam fii ak ñetti at. li may wax nag lu wóor la maanaam renégocier nañ mbir mi ba ñoo ko moom. defar bënn teen yi doxal rek maanaam organiser ko rek moo ci des. fii ak ñetti at. maanaam Sénégal day bokk ci réew yi nga xam ne. population am rëyut waaye courant bu doy moo fi nekk. courant bu doy su boobaa entreprise bu ne. ci àddina bu ko neexee ñëw Sénégal samp. doxal su boobaa doomi maanaam entreprise boobu day yanu ay nit ay Allemagne di leen andi. doomi Sénégal yi ñooy liggéey ci entreprise yooyu. li fiy nekk ci entreprise tamit maanaam seen li ñuy seq ak état bi xajut ci soxlay askan wi. maanaam réew mi day daal di bokk ci boo nee Singapour tey ne Corée ne Taïwan man nga ne Sénégal. loolu lay jariñ lan lay jariñ sénégalais bi. mooy fii ak 3 ans maanaam 2029 jàpp 2030. ab sénégalais bu daan fay 100 000 francs courant. waaw day fay. maanaam mënta fay maanaam li ngay fay mënta bareete ba àgg 50 000 day jógee ci 100 000 doot li ngay fay dootu mat 50 000 te bu demee ba mbir mi diggu loolu bu maanaam bu mbir mi toog. ba toog. waaw maanaam sénégalais yi di nga am courant ndox courant climatiseur machine à laver ci kër. ak lampe ak télé. te doo fay courant. wala booy fay courant li ngay fay day néew goo xam ne. bu ko Senelec doon topp di ko jël si. wala di ko lijjanti. da koy perte loo. mi ngi mel ne nit ngay dem di ko fayee ko ci 100 francs day néew. wala téeméer day néew maam day néew ci Senelec. li ngay mën a jur mooy nit ki day fay courant par at. Sénégal dina egsi foofu man maa leen ko wax bind leen ko. fii ak 2030 da ngeen ko gis. incha allahu. loolu benn la. te courant Ousmane Sonko dafa teel a xam ne nit mooy jëmm courant mooy ruu. waaw maanaam courant xoolal bu ñu ko pertoon tey ci réew mi lan la ñuy ñàkk. maanaam wal fajiri bu ñu ñëwoon courant amatut. waaw wal fajiri moom dootu am waaw. téléphone dootu am ndax il faut ñu charger maanaam courant mooy doxal lépp. tailleur bii ñëw. waaw bu jotee ci courant bu doy te yomb lan la koy jariñ. waaw hôpital bi lan la koy jariñ. école bi lan la koy jariñ. ministre métallique bi lan la koy jariñ ministre bois bi lan la koy jariñ. kiy transformé kiy lu nit di def rek. maanaam bu jotee ci courant bu yomb te doy amam yokk loolu la Ousmane Sonko bët boobu la Ousmane Sonko. teg te réussir na ko. beneen bi ci des. mu di maanaam nga xam ne da koy jariñaat mooy tey boo demee Guinée. mooy tukkeem bi mu fi defoon dem Sierra Leone Guinée. mooy bauxite fer ak armignon. dëkk yii ñoo ko am dëkk yi ñu frontière ool. waaye ñun amuñu courant bu doy ñoom amuñu courant bu doy. li mu leen jural mooy dañ koy sulli ci suuf si noonu. daal koy jaay. léegi nag Sénégal ci man-mane Ousmane Sonko fexe na ba Sénégal njëkk naa am courant bu doy. ci Afrique gii. léegi nag li muy jur mooy Guinée au lieu mu jël bauxite bi jaayi ko. da koy dugal Sénégal. ñu transformé ko ñu doog koo jaay. alal gi ci Sénégal di jëlee. ak gi ci Guinée di jëlee léegi nga dégg Guinée nekk pays développé man maa la ko wax. wallahi bu amee ku koy transformé mu doog a jaay li ca nekk ci alal xajut ci Guinée. xajut ci Sierra Leone. maanaam lii man maa la ko wax. talu nekk la. bu loolu weesoo nga ñëw ci SAR 2. SAR 2 nii mi ngi en chantier di dox. su paree maanaam pétrole maanaam gasoil ak essence dootuñu ko jël ci biti. maanaam di ko indi Sénégal fii lañ koy toggee ci pétrole bi la ñuy jël toggee ko fi. li muy wàññi ci wàllu gasoil ak essence. maanaam dana wàññiku lool fii ci Sénégal moo tax safoor si di gerew nan xaar tuuti Sonko ñëw rek. soobee yàlla yéen ñëpp ci lëmbal ngeen di mujj ndax waaw comprendre nga. waaw bu dee wàllu courant tamit. li may wax nii ci wàllu courant 2027 la jëm. waaye dafa am beneen bu ñuy wax Ouest African Energy. mooy bii nga xam ne daanaka 45% defe naa ci Sénélec. moom moo ko moomoon. li mu doon def mooy Sénégal la ko moom de. ba noppi ñeneen ay homme d'affaires jël ko téye ko. ñaar lañ doon def mooy dañuy togg courant bi di ko jaay Sénélec ci prix bu cher Sénélec di ko jaayaat Sénégal. te dañoo signé woon ak Sénégal ne ko luñ mën a togg. su demoon ba Sénélec soxlawu ko yaa koy fay. léegi nag Sonko renégocié na loolu. ba Sénégal moo ko moomal boppam. léegi sooy bu dama doon jaay. ma dem jaay Sandiogou. léegi loolu amatul maanaam Sandiogou man maa lay jaay directement soin bi mi la doon jaay génn na ci. kon li ci soin bu doon am dañ ko ciy dagg. maanaam fii ak du mat ñaari at maanaam dinañ gis wàññiku waatu courant ci jamono ju soriwul dara sax du mat at. incha allah danañ gis wàññiku courant gu dara dina amaat
suñ demee ba 2030 nag. Sénégal daanaka nit dootu fi fay courant. wala ci prix bu tuuti boo xam ne daanaka du fay. loolu mooy li am. suñu jógee ci loolu Sonko renégocier na li ñuy wax phosphate. waaw phosphate lan la mooy li Inde yi di jële Sénégal fii ak tubaab yi depuis 1948. lan la mooy defar engrais. ak urée. engrais bu amul mbay du am. waaw engrais nag bu maanaam nan ngay nangoo yow ñu ñëw jël fii phosphate bi yóbbu. Inde defar ko engrais ñëwaat jaay na ko. xam nga loolu yi fi def waaw Sonko nag dafa ñëw nangu phosphate bi. ñi koy defaree ci réew mi léegi. mooy engrais Sénégal lañ koy defaree loolu lan lay jëriñ Sénégal. mooy dafa engrais ñaar la mooy dafa am engrais d'une manière générale. mooy nu mu tuddati fàtte naa nuñ koy waxee. ci tubaab mooy kii rek mooy. sandring defe naa lañ koy wax. sandring mooy d'une manière générale lay doon mooy engrais boo xam ne da ngay defar rek. ca Inde yow son yi bu daal di ñëw rek xëpp ci réew mi. waaw waa Louga ñëw jël waa Ndar ñëw jël mooy da ngaa ñëw fekk taalibe Baye Niass ni ma doon tooñe dem benn taalibe Baye. xam ne dañoo taille standard rek. dañ koy def waaw taille standard. léegi da ngay ñëw rek daan ne léegi taalibe Baye dañoo bëgg mbaxana yi ak mbubb yi ak dàll yi nga dem jënd ci nga jënd ci 1 million dàll. ñëw xëpp leen na kenn ku ne na jël. mën ngaa jël aw dàll fekk ëpp na la. waaw mën ngaa jël aw dàll fekk manqué na la mën ngaa jël aw dàll fekk jot na la. mooy standard bi. léegi nag loolu li muy jur mooy mën ngaa jël yi bi yóbbu Louga mbay ma baax kii jël yóbbu Ziguinchor mbay ma baaxut parce que préparé wuñ ko ci léegi bu dee nag fii dañuy defaree engrais maanaam da ngay def taille sur mesure da ngay experts yi dañuy dem Louga xool suuf sa tibb ko ñëw jël ci engrais bi defaral ko Louga engrais Louga def ci étiquette bi ne kuy bayee Louga lii mooy sa engrais dem Ziguinchor ca suuf su tooy sa tibb ko xool defaral ko engrais ne kuy bayee Ziguinchor lii mooy sa engrais kuy bayee Kaolack ci suuf su joor si lii mooy sa engrais kuy bayee Bawal lii mooy sa engrais maanaam defar ko ay calendrier boo xam day normal boo ko defaree wut Sénégal nag mënu koo defaree loolu mënoo ko def loolu nag la Sonko indi Sénégal soo gisee Maroc bu nu bayee muy sakkan lool seen engrais dañ koo taillé sur mesure dañ koo defar ba mu normal ak ñoom ñun nag defaruñ ko léegi nag loolu agsi na réew moo dugg ci àddina nag ba ci Maroc gii baykat ya ñooy milliardaires yi ñi dul bay dem ci bureau yi ñooy pauvres yi Sénégal nag ñii bay ñooy pauvres yi ñi dul bay ñooy milliardaires yi loolu nag Sonko jëlee na ko Sénégal te lii ma leen wax bind leen ko ngeen denc ko saa bu ngeen déggee ñu ne lii ñuy defar ci jogo pare na ba ba maanaam engrais bi Sénégal lañ koy defaree duñ ci teg fukki at kuy wër milliardaire ab baykat ngay joxeñ insha allahu maa leen ko wax dégg nga parce que loolu dong moo desoon maanaam li tax baykat yëpp di nekk ay milliardaire baykatu Sénégal du nekk milliardaire mooy amul woon engrais bu doy ba pare baax boo amee engrais bu doy tey sénégalais bu bayee benn hectare lim ciy jëlee bu ko marocain bayee da ciy jëlee ñaaram ba ñettam kon marocain bi bu yàggee bu am xaalis sénégalais bi benn kii da koy raw lu bari loolu Sonko jeexal na ko te lii may wax nag nekkul làmbatu nekkul yéene Sonko lu baax rek di ko wax nekkul bëgg a wax nangam te vidéo bi maa ngi nii toog solo son téye leen ko bu ngeen ko dugalee ci seen Google yi fii ñetti at lii ma leen wax da ngeen ko gis incha allah dégg nga kon Sa Ndiogou première ressource naturelle bi Sénégal am te war koo fonk mooy Sonko mooy première ressource waaw mooy bopp bi Sonko mooy xel mu sell bi parce que nag neexut ba neexut waaye Sénégal teg ko ci raay boo xam ne day am autosuffisance énergétique mooy courant bu doy ba lépp usine bu fi bëgg a dugg fi liggéey mënoon nañoo toog téeméeri at di ko reewee rek te duñ ko am dëgg la jël ab baykat fekk ko mu nekk ab romb mu tilim di waru fas ak mbaam nga jël baykat teg ko ci yoon wu muy nekk milliardaire mënoon nañ koo jéem téeméeri at di ko reefee te du am boo demee sax baykat dañ naan waa ji day fen rek waaye ba 5 ans ci kanam ngeen xool dégg nga te àddina Sa Ndiogou bu fekkente ne lekk yomb na ci Sénégal lool essence yomb ba foo bëgg a tukki courant yomb dund gi neex na dëgg la dundu nit ñi soppiku na kon lan doon xeex noonu bay dem kaso pertu na ko dëgg la ndax bu ci kanamee tuuti maanaam te lii may wax sama maam ji may seetaan mi ngi mel ne ki tëbaski nga naan bàyyi du amum xar ren bàyyi du amum xar ba bàyyi dem daral indi xar mi
ñu julli ji ba ñëw ba ñu ne ko deqet rendi bay tàmbalee fees xam nga kon bu ci kanamee léegi bàyyi añ moom bu soobee yàlla waaw foofu la mbir mi toll lu ma ci wax rek maanaam lenn def nañ ko ci këyit ba téye waaw lenn laa ngi nii maanaam maçon yaa nga ca di waxee ko suul ok bu soobee yàlla du yàgg dara ngeen teg ci seen i bët yàlla na yàlla insha allahu taala yàlla motti kon ñaanal leen Ousmane Sonko yàlla may ko wér amiin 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 may ko gudd fan boppam boobu dara bañ cee sikk muy mën a xalaat bu baax di teg réew mi ci raay amiin nu nit nu am ngoruk wër ko kapp waaw ba dara du ko laal du stressé du jaaxle du banque waaw macha allah di doxal bu ko defee billaahi réew mi bu ci kanamee ku tudd Singapour tudd Sénégal d'accord wallahi lasim grâce à Ousmane Sonko nag yàlla na ko yàlla may wér amiin te may ko gudd fan te ku koy pexeel yàlla na yàlla dàq pexe ya amiin lim yéene réew mi yàlla na ko def amiin ba mu yegg ci loxoom ci barki Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul amiin